mais fi may njëkkee mooy nitu guddi suñ sant yàlla nitu guddi est-ce que am na nitu guddi est-ce que moo ngi sonal nit ñi ndax nit ki da ngay jékki-jékki gis koo xamante ne day xëy rek xel ma dem wala mu xëy dootu mënati daa ñu ne nitu guddi moo ko jàpp est-ce que nitu guddi am na. waaw dañuy sant yàlla nitu guddi lu am la nitu guddi. lu am la nit lañ comme nit ñi ay ceddo lañ. mais nitu guddi nit mën na koo gis. waaw nit la comme yow nit la comme yow du dund comme yow ay famille lañ famille ceddo mais boo ñëwee ci biir famille ceddo ak saltige dafa am partie boo xamante ni dafa baax am pàcc boo xamante ni baaxul ñoom ay ceddo lañ gëmuñ dara nitu guddi si loolu la ay nit lañ ay famille lañ ay nit lañ loolu yàgg na fii affaire ceddo yi dafa yàgg lool loolu li koy waral ñoom dañuy fayantoo ci seen biir ñoom famille yooyu dañuy fayantoo seen biir fayantoo gi nag yaa jël sama yaay damay jël sa yaay yaa jël sama rakk damay jël sa rakk. parce que loolu nañ ci taxaw tuuti dama gis ñu bari ñoo xam te dañ naan dañuy fayantoo mais ñenn ñi duñu comprendre fayantoo bi dañuy lebalante wala fayantoo wala naka lay demee loolu. waaw ñoom dañuy lebalante seen biir mais buñ demee ba ci biir ñoom xolu njureel day dikk. su xolu njureel dukkee nag ñoom duñ nangooti fay dañu xool koo xam ne doomi jàmbur la ñu jël doomi jàmbur remplacer ko wala tey ji par exemple ñu dégg na koñ bële Serigne fa ñoom dañoo am tuuti xam-xam. ñoom bu bon lañ yor nag baaxul. parce que tey ji yow ngay doomu aadama boo négligé si sa bopp rek yàlla dalay daldi bàyyee noonu te ñoom buñ amee si yow accès rek jeex na mën nañu dégg na fee sëriñam fa buñ ñëwee dañuy xool ndax sëriñ bi xam na dara boo xamee dara dañuy jóg. naka lañ koy xoolee. lu leen yàlla may la dañoo am xam-xam mais dañuy dem si sëriñ. ñoom dañuy dem ci ku leen gën a xam dara parce que ñoom suñ demee si sëriñ gàllaaj yi lañ fay wut gàllaaju maam kaani ay gàllaaju bon la yooyu mu ngi yëngatu si safara. mankaañ. waaw moom la ñuy jël ñoom dem dolli ko seen pouvoir. nan lañ koy jëlee dañ la koy laaj wala dañ koy foqati. dañuy ñëw di sàkku si parce que ñoom dañuy xam ne kooku kii boroom xam-xam la. dañuy ñëw toog waxtaan ak yow loo mën a dégg. waaw ni ngay ñëwee yow di sàkku si ne lii laa bëgg nga defaral ma ñoom noonu la ñuy ñëwee ne man kat lii laa bëgg lii laa bëgg. mais suñ ñëwee di nga xam ne kii nitu guddi la. waaw da ngay xam ne kii dëmm la lii ko tax a jóg mais li muy laaj yow da nga ko koy jox parce que yow amoo si soxla. léegi boo jëflanteeg moom loolu ba jox ko dalay neexal wala dafay def comme nit ñi def teg daa sa loxo. waaw dalay fay day teg sa loxo comme yeneen nit ñi tey ji bu ñëwee tey ji fekk la yow bëri na si jamono ji ay sëriñ ñu ngi naan dëmm te xamuñu luy loolu dañuy lor seen bopp sànq seen bopp parce que dafa nekk mbir moo xamante ni mbir mu garaaw la yaa ngi dégg nekku mbir moo xam ne da ngay topp par hasard di ko wax n'importe quel déedéet ñoom mën nañ la woo di la sonal dañuy biw di sab comme weñ dañuy soppaliku lu ne ñoom dañuy soppaliku ay nit lañ nag mais lu leen neex la ñuy doon. kon baadu bay na fi sëriñ yoo xamante ne dañuy toog di wax lu leen neex baadu ñoo leen sonal. loolu moo leen sonal bëri na si fii suñu réew mi ay sëriñ mën naa ne loolu moo parce que day ñëw mu xool ne kii xamul dara fii dara ne ko ci. sëriñ bi xamul dara mu ñëw yebbi la tey ji doomam lay indi tey li nekkoon ci doomam te mu waroon kaa fay moom lay jël yëpp ko sëriñ bi tey jii Sénégal fii nii bëri na sëriñ booy dem nga laaj ko lan mooy julli. mënu laa wax lii mooy julli xamuñu ko te lii jiitu ci sëriñ mooy julli képp ku ñëw dala fekk nga yor julli parce que julli dafa bari lu muy def ci sari mais tey Sénégal fii 100 sëriñ boo leen compté woon 7 sëriñ juróom-ñaari sëriñ billaahi laa la waatal ñoom ñoo am loolu. ñoo am lan. julli ñoo ko xam juróom-ñaari sëriñ du ko weesu Sénégal ba Sénégal daj. ak ni Sénégal réyee ak ni fi sëriñ si bàyyee. ni mu réyee ni mu yaatoo juróom-ñaari sëriñ ñoo ci xam luy julli. sëriñ bi li nga wax noonu yéeme ne di. teg ko fu leer rek parce que ay boroomi xam-xam
ñoo xamante ni suñ borom moo leen jox te joxantu leen ñoo xamante ni suñ borom moo leen may ñoom dañu xamante seen biir ku ci nekk sa morom fa mu nekk doo fa yegg da nga xam ne bërëb bii du ma fa teg sama tànk. mais nit lan moo ko mën a musal ci nitu guddi. waaw xam nga nit ñi dañ naan musluwaay te daa am lu jiitu musluwaay si nit. mooy lan. mucc ni da ngay mucc ci borom làmmiñ bu ñuul ak borom bët bu aay mooy borom bët bu ñuul tey yooyu boo ko xamulee tey cat dañ naan cat nit ñi dañ lay catu déedéet parce que demi dañ bëri dëgg la te yow sa yaram bu weexulee cat nitu ordinaire mën ko def morom nitam. bu sa yaram weexulee. bu sa yaram weexulee yow. dëmm day am si yow accès mais sa yaram bu weexee xat du la laal parce que gàllaaju maam kaani gi mu lay rëbbee noonu gàllaaju safara boobu day jiitu si sa yaram bu la laalee day tegg bu dee làmmiñam la lay teg dina ko tegg parce que yaram bi dafa weex da lay yàbbi waat da lay bàyyi dootu amati si yow benn soxla mais da lay yàqal. nit tamit dina ànd ak moom loo xamante ni lu leer la comme raw xaanam day nekk ay boromi leer yaa ngi dégg. moom yooyu du ko mën si moom dara mais da koy yàqal souvent. mu bëri lu muy yàq si moom muy dugg lu muy yaakaar muy tas mu koy def ay coroxaan ay feebar yu sew moom daal da koy yàq rek du bëgg mu avancer su mënulee si yow dara. moom dëmm bi maanaam tey jii liñ ci mën a wax sa émission rek mën nga see wax lu uteeg lii parce que affaire famille la ay nit lañ dëmm nit la comme nit ñi nii dañuy lekk ñu naan dañuy def lépp dëmm ci boppam ñoom nitu guddi. mais ñoom dama mës a dégg benn sëriñ mu ne est-ce que mës ngaa fekkee fu dëmm tegee cinam di togg ni mu ko waxee noonu am na dañuy teg cin di togg. duñ teg cin di togg dañuy togg añ nag comme nit ñi di taal ceeb nit lañ ay nit lañ ceddo lañ mais si ceddo boo waxee ceddo nag ceddo mooy tuurkat yi ñii di ndëpp dañuy yaakaar ne ñoom la mais si dafa am pàcc boo xam ne ay ceddo lañ ñoom lu bon la parce que ñoom dañu ñëw jaxasoo si wàllu saltige jaxasoo si wàllu tuurkat yi. dañ ci ñëw jaxasoo léegi li ma ci bëgg a xam ñu tëj ko mooy naka ngeen di jëflante ak ñoom ndax damay gis des fois kenn koo xamante ni nii nitu guddi da koy jàpp yéen ngeen waxtaan ak moom ba mu bàyyi ko wala ngeen jëflante ak moom ba mu bàyyi ko da ngeen koy des fois da ngeen koy neexal wala des fois day jàpp nit ñëw ne leen bu leen ma lii wala naka ngeen di dundee ak moom. yéen sëriñ si. bu dee man ci nekk ak na ngay liggéey mais bu dee man ak na ma koy liggéey tey moom li muy seet si nit deret la ak yàq. tey jii loo ngay seet si nit ki loolu laa lay delloo te dama la koy delloo mooy bi maanaam deret damay dem ba si géej bii gën a jege. ma rey benn bëy dem ba si digg géej ba bàyyi si île comme nga ne Ngor wala île de Serpent nga rey foofu bàyyi géej bi day xaaj nii dangay am looy def géej bi moom si bëtam da nga koy lëndëmal comme yenn sëriñ ñi ñuy jéem a lëndëmalee bëtu nit ñi te xamuñu si dara. ñoom da ngay lëndëmal seen bët bu ko defee dañuy yaakaar ne géej bi dafa xaaj foofu du géej dañuy ñëw dal sëgg ci deret boobu buñ sëggee yow nga. def li nga bëgg a def. muur affaire yi nag boo ko muuree nag ñoom balaa ñëw sëgg si deret jooju bay pare nag fekk yow pare nga si ñoom kooku nekkatul dëmm pare nga si moom dëmm bi maanaam su lu ñëwalee yow da ngay faral di gént yu bon ngay xeex yu bon ay deret ngay tiit. ñoom dañuy sa fit la ñuy njëkk a jël bu ñu lay ñëwal sa fit la ñuy jël sa fit moo tax souvent nit ki dund loo gën di tiit commencé chaque jour doomu aadama dafa war di fanaanoo lu weex loo koy fanaanoo tey dëmm bu ñëwee di jël sa fit yow. loolu boo xëyee joxe ko dina mën a kii dara lu bari parce que tey jii ñu ngi doon tuur deret ci yenn nit yi baaxul tey jii koo tuural deret muy sab wala muy raf ñàkkul ne am na lu mu àndal parce que deret dafa doon loo xam weccoo la deret lu ñuy weccoo la tey man sama deret su daggoo nii du ma def dara damay gaañu rek mais du ma def dara
tey jii man ñu man maa reyal xar wala ñu rey ma bëy sama yaram di raf loolu man lan la dëmm dafa garaaw moo tax yenn sëriñ yi si def débat nañu maytu ñoom seen bopp la ñu lor ñu lor seen bopp lor ñu leen jege parce que dëmm du loolu affaire famille la ay nit lañ yor famille te dañoo bari si Sénégal dañoo bari tey boo si tuddee kenn dinañ ñëw sa bërëb di la sab di la biiw lu nekk lañu soppaliku sa ndikukaay dañuy soppaliku lu weñ ne dañuy soppaliku yooyu sew yooyu dañuy soppaliku jaan yu sew yooyu lu nekk ay golo dangin xaj lépp lañuy soppaliku bu dee si ndékki dañ koy ñëw rek ne cabax wala ngay kii wax ba mu yàgg ñu ne dugg si géem nga naan fekk dugg na la dafa bari lu muy def ak ay ñii naan ay asmak jabet ak du dara yooyu la rek seytaane yi la rek ñoom ñooy jàpp nit ñi di leen def ay tànk yu bañ ndigg yu bañ lu nekk lañ lay def des fois dañuy doon benn genre affaire boo xam day doon takk ndeer buñ doonee takk ndeer dañuy taxaw sa kanam yow doo xam wërsëg du egsi lu ñoo yàq suñ la mën lay rek dañuy dugg dañ lay yàq luñ gis ne kii lii war na ko mën a évoluer dañ koy arrêté te da ngay nekk nit boo xamante ni nit ku war a réussir nga sa àddina dañuy dem si famille gis na tey jii kii tey jii dafa war a mën a dooni dara mais dañ koy dog di ko nattoo ay tawat dootul jariñ kenn dafa bari te dafa dem ba léegi dafa rax si bërëb bi bureau yi si nguur gi la xaw a baree sax ay dëmbante nii daf si sakkan ba ci làmb yi bëri na ci tey ji mbër moo toogal nga ne ko ndax dëkk àll yi wóor na dana la noonu mbër moo toogal. lu tax mu lay wax loolu. parce que xam nañ ñoom mbëri parce que dañ leen koy def dëmm dafa doy waar dëmm nekkul loo xamante ni ay toog nooy bopp wala nga naan jinne bokkul ak jinne moom ñoom dañuy jug kaasal seen bopp léegi. kenn du leen kaasal de. ñoom dañ lay woo téléphone ne la ndax man ngay wax ndax ñun ngay tëkku te buñ la bàkkee dañ lay yëkkati samp la am nañ guy gu mag guy googu buñ la fa sampee pereel kenn dootu la faj ci àddina man mënuma kaa faj. yow mënoo koo faj. suñ la xasee yi jël samp la seen guy googu man mënuma kaa faj xanaa kay buñ lay door a dugg wala tey ñu commencé laa def dara man mën naa def bañ bàyyi la. man ma faatle mais buñ la xasee seen samp seen guy googu parce que guy googu famille la ñuy doon comme famille bu jógee Saalum famille bu jógee Ndakaaru kii day jàpp fii kii jàpp fii xam nga kenn nit mënta xeexal ñooñu loolu moo tax man dama si mën a engagé boo xasee boo ñëwee xool ne kii mënatuma kaa laal dama naan mënuma laa laal jugal man sax dooma indil sax jafe-jafe parce que seen kii boobu di des suuf rek man nag wàññi ci sama pouvoiru liggéey ma lu bari moo tax souvent dañuy maytu daal nit ñi nañuy maytu te xool tamit ñi ñu duggante xool ñi ñuy bëgganteel parce que dafa bari góor ñi léegi dañuy gis jigéen yor forme rek ñu daal di si dugg xemmem ko te bàyyi duñ xam ba si góor tamit dangay gis góor taaru xamoo lu mu àndal mën nañoo dugg ci yow buñ duggee ci yow boo fekkoon nga nekk milliardaire sa alal day wàcc ba nga doon pauvre boo nekkee jigéen nga waroon a nekk borom njaboot da ngay doon jigéen bu ay gaaf jigéen bu të kenn dootu la mën a ñaanalati si kaw suuf nitu guddi li muy def dafa bari tey ji buñ ci loon wax mën naa ne ba émission bi jeex rek duñ fi jógee parce que li mu làmboo dafa bari moom nitu guddi. waaye nag gis ngeen ni mu ko waxee développé na ci lu bari